conseil constitutionnel moom daal di nay rejeté li nga xamante ne moom mooy conclusion bu dialogue national bu ñu amaloon fële ca Diamniadio loolu lépp nag ñu daal di ko tënkoon ci benn saisine avis pour de consultation ca boobule conclusion dialogue bu ñu tënkoon daal di ko jëbbal lii di conseil constitutionnel amoon na ñetti ponk yu am solo yi nga xamante ne conseil des ministres daal dina ko daxal lu ci mel ni jàpp datu élection après mandat au président de la république loolee nag conseil constitutionnel daal di koy daxandil ndax déppoowul ak li nga xamante ne moom mooy suñu constitution si boobulee dogal day wone rek ni président de la république mënatu fii toog au-delà de 2 avril doléance yu candidat yi nga xamante ne ñoom ñooñu lañ doon woowee candidat spolié doon amal conseil constitutionnel daal dina ci andi ay leeral ci article 2 di xamle ni 19 candidats yi nga xamante ne ñoom la conseil constitutionnel jàppoon ni ñooy dem élection ñooñee ñooy dem ci jongante ya bu ñu sukkandikoo rek ci décision bi nga xamante ne ñoom amale nañ ko ci numéro 4 2024 bu 20 février 2024 ñooñee ñooy dem ci li nga xamante ne moom mooy jongante yi ñoom ñi le nag ñoo ngi xamle ni benn modification mën nañ ko ci amal bu ñu sukkandikoo ci article 29 alinéa 2 ak lii di article 34 alinéa 1er bu suñu constitution ci boobule situation ñii di waa conseil constitutionnel ñoom ñi daal dinañ doon jàpp benn date bi nga xam ni moo di 31 mars 2024 pour ñu amal lii di élection yi waaye moom mi le président de la république moom i tamit daal dina jàpp benn date bi nga xam ni mooy 24 mars 2024 pour ñu amal li nga xamante ne moom mooy élection yi waaye kii di conseil des ministres ñoom nag daal dinañ fekki kii di président de la république ca date boobee ci noonee sax la ñu nemmeeku ni président de la république démb ca conseil des ministres yi def amal na li nga xamante ne moom mooy dissous du gouvernement tabat ki nga xamante ne moom mooy maître Sidiki Kaba ca premier ministre bi moom mi le nag moom mooy wuutu ki nga xamante ne moom mooy monsieur Amadou Ba nekk candidat fële ca APR. réew mi ñu mel ay événement am li ma wax léegi yépp am ci ñu ñëw ni dañuy faase loolu dañu ni mënul ne dañuy répéter encore une fois que ànduñu ci devant les Sénégalais que si je bénéficie de leur confiance ci élection bi ñu jëm à l'issue dinaa dellusiwaat ci loi d'amnistie boobu. Le président Macky Sall fixé na hier par décret la date de l'élection présidentielle pour le 24 mars. Au même moment, le Conseil constitutionnel démb mu génne décision tànn le 31 mars pour élection yi mais man personnellement parce que sama bopp laa mën waxal dérangé wu ma que ñu organiser élection yi le 24 mars nga xam loolu gëni naa def de la diversion naa dissoudre le gouvernement nommer un premier ministre on lui rappelle que moom en 2019 c'est en tant que président de la République qu'il était candidat. Ça n'a pas été une lourdeur pour lui, alors qu'il avait beaucoup plus de charges. Donc on ne peut pas nous faire croire que c'est pour libérer son candidat Premier ministre qu'il a dissous hier le gouvernement. C'est une diversion, une tactique politicienne, parce qu'il connaissait d'emblée le revers bi nga xam ni jot na ko venant du Conseil constitutionnel. li yoon mooy date bi conseil jël conseil constitutionnel moom décision am defe naa dafa am force de loi parce que xam naa li tax mu jël ko dafa jàpp ne mënoon bu ko bàyyee noonu mënoon na ko ba ñu jël et mu jël ko mais 31 mars buy am day fekk aussi ñu commencé campagne bi léegi parce que candidats yi tamit war nañ mën a def campagne mais dina raccourcir un peu délai campagne électorale u candidats yi mais je pense que jar na ko parce que dès lors que conseil jël décision rek ça veut dire que amatul beneen voie de recours et donc tey jii interprétation bi ñu mën a def mooy le 31 mars élection yi am maintenant le gouvernement jël na 24 mars mais li am solo rek mooy ñu organiser ko avant le 2 avril te loolu moo gën a am solo conseil constitutionnel jàpp parce que décret loi ko ëpp doole de décision conseil constitutionnel ni ñu koy waxee ci tubaab dafa am force de loi donc décision boobu moo war a tënk ku nekk beneen bi mooy
conseil tey mënu woon def leneen lu dul lii ndaxte dialogue politique amul benn base légale dialogue politique yéene dong la preuve dialogue saa yu amee li fa juddoo il faut que mu dem en général assemblée nationale donc dialogue politique yéene la yéene boobu nag mënul remplacer li nga xamante ne mooy conseil constitutionnel li nga xamante ne tey am na muy ju jël conclusion dialogue bi yóbbu ko woon conseil bu conseil defoon leneen lu dul lii mooy que ne amatuñu état. waaw man yaakaar naa ne date bi conseil jël muy date du 31 mars yaakaar naa ne date boobu moo gën date du 24 mars bi dafay dal di doon date bu gàtt bu fekkente ne candidat yi dañ leen war a may 21 jours ñu campagne parce que loolu la électoral bi wax mais bu fekkente ne jàpp nañ ne le 31 date bi conseil constitutionnel jël ci la ñu dem ci joŋante yi bu fekkente ne gaaw nañu teg jéego yi nga xam ne moom la ñu war a def ngir jëm ci joŋante yi kon date 31 bi dina fekk yëpp mën a nekk te tey méngoo ak li constitution bi conseil wax ne élection bi war nañ ko amal laata mandat président bi nga xam ne moo fi nekk di président Macky Sall di jeex wante bu fekkente ni itamit processus bi maanaam joŋante bi ni mu war a demee ba keroog ñuy xam kan la ñu fal ba keroog ñu war koo samp article 36 constitution dafa ne njiitu réew mi nga xam ne moo fi ne mooy doxal réew mi fileeg ñuy tabb ki nga xamante ne moo ko war a wuutu waaw loolu nag article 36 moo ko wax pour bañ mu am li ñu naan vide juridique maanaam ñu toog jamono joo xamante ne réew mi du am ku ko jiite. non c'est-à-dire 24 mars 31 mars bi moo gën a baax parce que 31 mars dina mën a tax candidat yi am 21 jours de campagne. léegi bu ñu amee 21 jours de campagne ba noppi def premier tour dañu gis ne le temps ñu def recours yi le temps ñu résultat yi génn ak yooyu dina am temps buy jàll léegi ci diggante temps boobu di jàll nag dinañu permettre président bi ci toog mu def ba nga xamante ne samp nañu ci nga xam ne moo ko war a wutu te loolu article 36 constitution moo ko wax. Je voudrais remercier très sincèrement son excellence monsieur le président de la république Macky Sall. dama bëggoon a daal di rafetluwaat rek confiance bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall daal di na ko am ci man ba daal di ma tabb ngir ma nekk premier ministre bu Sénégal. lii la nag mën nañu ne kóllëre guñ daal di fédéli la rek ndax yàgg na ma nommé ci ay ministères yu bëri. nekk naa fi ministre de la justice nekk fi ministre des forces armées. nekk fi tamit ministre de l'intérieur tey mu tabb ma premier ministre yaakaar naa ne lii la nag mooy fonction bi bokk na ci fonction yi gën a kawe sax laay wax. bëggoon naa fédéré rek ne lépp li nga xamante ni moom la président de la république njort ba daal di jox mission bi dinañ daal di def suñ kéemtulaay kàttan ba daal di koy motale ca loolu nag bokk na ci li nga xamante ni ay mëbët la te mu teg ko ci plan Sénégal émergent. te nag gis nañu li nga xamante ni ay résultats la te ñoom ñooñu leen sax moo di plan Sénégal émergent daal di ko fi amal tey nag ma nekk ci position boo xamante ni comme ni ma koy waxee rek damay gën a fidéliwaat samay kàddu di wax ne tey laa gën a taxaw gën a doggu ngir daal di servir sama réew ndax man Sénégal rek laa am te li ni mel nag dafa nekk loo xamante ni njiitu réew mi Macky Sall def ñoo daal di sasaat beneen sas boo xam ne dañ ko war a daal di motale. Je serai encore plus engagé à servir mon pays en ne ménageant aucun effort. waaw am na ñu bëri ñoo xam ne tey boo xoolee sax ñi teew tey fii ci assemblée bi ñoo xam ne daanaka kenn du leen gis bu problème amee rek nga leen di gis assemblée dañoo ñëwoon pour suuxal Pastef parce que déggal nga leen fan yii yëpp bi ñu jàppee suñu xale yu bëri di leen libéré am na ci ñoom ñu doon wax naan. li tax ñu génne xale yi dañ doon diil yàlla tey wane na ni ñi doon diil xam nañ leen gis nga ñun suñu bëggee wax ak président Macky Sall en toute responsabilité dañuy wax ak moom kenn mënuñu ko tere mais ñi ñëwoon tey ñëpp di wax naan dañuy waxal victime yi te amuñu benn victime bu gaañu seen objectif xamoon nañ ko parce que ñoom dañoo yaakaaroon ne bu ñëwee ñun comme nee nañu loi bi. c'est président Ousmane Sonko ak ay détenus politiques dañ ciy profité rek dañuy voter les yeux fermés xamuñu Pastef moo tax ñun li ñu waxoon c'est très clair te nag
bu kenn yaakaar ne député passif dañuy tëb rek di wax ñu dañoo am kilifa de suñu kilifa c'est le président Ousmane Sonko du ñu réeroo ak le président Ousmane Sonko loolu na ko Sénégal yëpp xam président Ousmane Sonko réeroo wuñu ak moom bi ñu ñëwee li ñu wax c'est très clair à madame le ministre loi bi dañoo bëgg comme Sénégal yëpp nee nañu ñi ñu rey ci manifestation yi loi bi dafa bëgg a effacer loolu dañoo bëgg madame le ministre nga wax ñu comme texte bi xëy na am na lu ci leerul wax ñu Sénégalais yi dégg ndax loi bi day effacer ñi rey wala déet mu tontu ñu ne loi bi day effacer loolu ñi doon wax nii ñëpp ku ci deele ñi doon wax fii yëpp tey ku ci am ay prisonniers ñi doon wax ñi ñëpp kan la sa leader nekk kaso ñi doon wax ñi ñëpp kan lañ gis dissoudre sa parti kenn dañoo bëggoon def récupération politique pour enfoncer Pastef ñun nag mënuñoo nangu tey ñu am l'idée yëpp ci conditions yi non ñuy voter loi bi duñu voter loi buy effacer ay crimes ak fu mu mënti bokk nag jiñ nañu sax bis xam nga jiñ nañu ko ba léegi nag ñu ngi xaar bis bi di xaar ñu dee dégg nañ ay tur mais ba léegi ñu ngi koy xaar jiñ nañu sax ay bis mais dañ ne ak fu mu mënti jógee le président Birame Souleye wax na ko crimes yi buñ ci effacer benn madame la ministre da koy effacer malheureusement. Le président Macky Sall est un homme pacifique. C'est un homme de dialogue. njiitum réew mi Macky Sall moom nitu jàmm la dafa bëgg Sénégal ñu nekk ci jàmm moo waral muy def lii yëpp dafa bëgg itam jàmm ak déggoo am ci suñu biir. bile loi sax nekkul loo xam ne njiitum réew mi da ciy profité waaye jeunes yi ñoo ci gën a gis seen bopp góor ak jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci prison yi ñëpp dañoo war di baale ndax ñu déggoo mën a nekk ci jàmm duñu fàtte li nga xam ne ni moo nekk loi rebelle ba amoon fële ca Casamance même bu nekkul lool sax war nañu mën a voter bile loi comme ni ma ko waxee rek dañu war a dem ci li nga xam ne nii moo nekk jàmm mu nekk pacification des cœurs dañoo war di cultiver ndax ñu nekk ay militants yoo xamante ne ni dañuy baale di jéggale ñu mën a amaat li nga xam ne ni moo nekk réconciliation nationale ndax fii nii am nañ fi pétrole ci réew mi am nañ tamit li nga xam ne ni moo nekk gaz ak richesse première loolu nag moo nekk jàmm ji nga xam ne nii moo war a am ci bile réew te ñu war ko sàmm. Première, qui est la paix. Et cette paix est gage de la stabilité de notre pays. Et nous devons y veiller.